Vraiment qui est extraordinaire. Merci. Ça vient dire, bon, on est pour le Maroc. On aime ça, une fille extraordinaire. Il n'a jamais créé de problème. Non, mais tu veux que. moom aussi dinaa ñu amee respect moom la amee respect. te même ci moom. kon nag mu ne yeneen 30 minutes de plus. ndeysaan merci beaucoup tonton. kon ñu ne ko déggoo tëj le 17 31 kii si bu soobee na ko 30 minutes. non mais 30 minutes je te jure 30 minutes foofu mën naa ko jël. moom moo baax la parce que tamit dañu soxla kilifa yu mel nii comme li ma wax léegi rek xam nga desesti bi fii sama kër la dama fi ñëw accompagnement mais moom aussi garab théâtre yi ñuy def yëpp nit musul gis rido bi wàcc. daf ñuy bàyyi ñu def garab théâtre ba doyal génn nit bi. respect boo ko wax si man ci moom mi tamit gis naa ko ci parce que tamit nekk mag tamit du tere nga jëmmal xale yi fulaa leen faa leen te loolu dafa nekk ci moom moom mi moo gën a respecté nit ñi ñëpp